autre vision divergente doit être amené en prison, doit être écarté. moom moo fi utiliser ay termes damay effacer opposants yi donc loolu noonu bu ñu demee ba ñu jël état yi ñu war a am une gestion républicaine démocratique basée ko ci concertation basée ko ci dialogue ñu gis mu continuer la même dynamique mais liñ ci mën a wax mooy critiques yi nga xam ne yëpp daan nañ ko critiquer dans l'opposition aujourd'hui moom daf ko dëggal de sorte que le chef de l'État wax na ko avant mu koy limoger keroog bi ñu ko laajee ay mbiram dafa ne Ousmane tant que maa ngi am confiance moom nous allons continuer à être ensemble li ñu ci mën a jàngat bi ñu ci mën a am ci lu tax mu jëlee ko primature c'est parce que il n'a plus confiance en lui pas par rapport à sa propre personne parce que c'est pas une question personnelle moom Ousmane il a voulu présenter cette affaire-là comme une question personnelle alors que c'est pas une question personnelle le président de la République y compris man en personne ou bien sa propre famille bu ñu demee ci République li ko intéressé c'est pas sa propre personne mais est-ce que li ngay def ni ce comportement ce posture est-ce que ça va donc à l'endroit en direction des intérêts de la République li ñu ci mën a jàngat bonne gouvernance ressources naturelles. merci Alaaji ñu ngi lay jaajëfal voilà mu ngi noonu moom Aldiouma Sow Kébé daal dinay dellusiwaat ci Pastef ak na muy doxee jàpp na ne ñoom daal ku wute ak ñoom gis-gis moom waratoo exister ci kaso ba nga jëm wala sax ñu daal lay écarter carrément seen bopp waaye itam daal dinay dikk ci divergence bi am muy limogeage Ousmane Sonko moom la mu jàpp mooy mbir mi itam du yëfu personnel yëfu confiance la confiance moo fa jeex ñu xaajaloo doon te ni nee na Ousmane Sonko nag moo daal di fësal yi fi def ko mbiru personnel te du loolu naka nga jàngatee kàddu bi njëkk soxal mbirum gis-gis bi nga xamante ni jàpp na ne Pastef moom kombul gis-gis bu bokk ak bi ñu am rek du ñu ànd ak yow. waaw xam nga moom déjà. moom dafa bàyyi sax. dafa bàyyi Pastef. ñii di waaj a créer seen parti boobu nga dafa bàyyi Pastef. ñii di waaj a créer seen parti boobu. Aldiouma kat ba ni muy dem ci coalition bi moom day bind Pastef rek. Pastef les patriotes. léegi nag tur parti bi nañ ko nar a tudde nekk parce que moom saa boo gis day def les vrais patriotes. war a déggoo xam wax naa fi Pastef authentique. waaw moom saa boo ko gisee mu bind rek day def les vrais patriotes. Pastef les vrais patriotes. waaw gisoo ko même bi mu dajee ñoom xurey si caam sax loolu la bind Alaaji. kon moom ci boppam moom Aldiouma Sow man wax dëgg yàlla kii moom non seulement benn simple ministre conseiller la. Alaaji mais moom ci boppam sax booy xool dafa tekkiwul woon dara biir Pastef beneen bi ci des mooy. moom Pastef la bokkoon nee na wala Pastef la doon wax ni moom fa la bokk. effectivement waaw. moom lay wax de moom lay wax moom lay bind. ba pare lii mu wax nii xam nga ndeysaan ñoom ndeysaan dañu neex a faar yomb a faar. ci li mu wax nii. waaw nee na Pastef Ousmane Sonko ku wuute ak moom gis-gis ku wuute ak moom xalaat ñu lay bëgg effacer écarter la. waaw Diomaye weddi na loolu. Diomaye nee na 10 ans yi mu ànd ak Sonko di politique lépp. c'est très rare ñu daan bokk gis-gis. waaw loolu Diomaye nee na ñoom ñaar dañ daan wute gis-gis souvent. waaw loolu moom Diomaye moo ko wax. est-ce que Sonko écarté na ko. non. est-ce que Sonko effacé na ko au contraire dafa gën a bénéficier wu kóolute Ousmane Sonko loolu moo tax bi ñu demee ba tànn jot Birame Souleye ne fi Abass Fall ne fi. El Malick cadre Pastef yëpp nekk fi Sonko bàyyi fi ñoom ñëpp lu Diomaye kaay. tànn ki mu daan gën a réerool ciy kàddu. ci gis-gis maanaam Sonko ki nga xam ni moo ko gënoon a sonal ci bu waxee dara mu ne ko du noonu nii laa ko gisee nga def dara mu ne ko du nii la bi mu demee ba war a tànn candidat kooku la dem tànn waaw kooku Alaaji est-ce que. lii xew fii nii li mu def nii dëppoo na ak li Aldiouma Sow wax du dëgg. sore na de. trop mu koy dafa war a teqatle ci naka Alaaji ci naka. lañ lay écarter. voilà ci boo wutee gis-gis Ousmane Sonko mais président Diomaye yàgg naa wutee gis-gis ak Ousmane Sonko. d'ailleurs moom dem mu tudd sax opposition bi nee na moo fi njëkk wax day effacer opposition bi loolu moo ko fu mu ko wax moom. loolu tey du dëgg. waaw loolu de moom. Macky Sall moo fi taxaw ma ni je vais rendre l'opposition à sa plus simple expression. effectivement. na génne fa la Sonko wax dafa effacer opposition bi. loolu moom dégg nga ko. nag génnee vidéo mu wax moo tax ci ces soi-disant journalistes là di invité nit jox ko plateau dara dérouleel ko tapis rouge muy wax lu ko neex
doo ko relancer doo ko recadrer. bàyyi ko boppam. dafa sax rusul dafa ñaaw mais tey moom li mu wax ni Alaaji Diomaye daf ko wedd bu yàgg parce que Diomaye nee na kii nii mooy nit ki nga xamante ni si nii malgré divergence yi daan am man ak moom yëpp saa bu xëyee mooy gën a bénéficier kóoluteem daan nañ toog ci parti bi su waxee dara parti bi ànd ci ak moom mel na man tundug maa daan toog ni ànduma ak moom soo ko kay bu doon effacer waate foofu lay njëkk a effacer Diomaye pour wax la que ni ñii bu ñuy wax duñ sax rus yàlla xam na ko duñ sax réfléchir duñu xalaat bis maanaam bis bu ñuy demee bay toog di wax yow malgré loolu yëpp ah Sonko dem ba joxañ la ñi la nekkal njiitu réew Alaaji te yow li ci gën a yéeme mooy bu ñu daan wutee gis-gis parti bi mettre ko en minorité dafay bàyyi gis-gisam moom ñëw fekki si la léegi yow nga dem ba téye yëf yi nekk président ngeen dem ba utee gis-gis parti bi mettre la en minorité au lieu nga bàyyi li nga nekkoon fekki si ko yow defoo ko da nga génn Sonko bi nga daan utee gis-gis su ko parti bi mettre la minorité maanaam li ëpp ci parti bi bu ñu doon ànd ak Diomaye Sonko day bàyyi la mu jàppoon ñëw fekki si gaay yow nga dem ba nekk président de la république nekk ci parti bi ngeen utee gis-gis parti bi mettre la en minorité maanaam li ëpp ci parti bi jàpp ni li Ousmane Sonko wax mooy dëgg ñu ànd ak Sonko au lieu nga bàyyi li nga jàppoon ñëw comme ni ko Sonko daan defee jamono ba mu la yilif yow da nga génn claquer la porte yemoo ci génn mais da nga doon jéem a xool ñu yóbbaale wax ñaar ñi Alaaji ba pare nag naan parti bi su gën a amul sens ci tas la jëm ci dee la jëm wax ñaar ñi kan moo ci gën a taxaw kan moo ci gën a jekk ci effacer morom ji nañu waxante dëgg kan moo ci gën a jekki ci effacé morom ci ñoom ñaar waaw ku ci gën a jekki ñoom ñaar ci effacé morom qu'on se dise la vérité kon loolu moom bu koy wax dëgg neex yàlla waxee ku daanu ci saret kese la mais Ousmane Sonko bu leen bëggoon a effacé ñoom tey du ñu exister bay nekk son excellence Alaaji ak ñun xam nañ li xew ci yeneen parti nee na diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye confiance moo fa jeex mu daal di koy limogé nekkul affaire personnelle maanaam du ay problème personnel mais problème de confiance la. effectivement problème de confiance moo fa jeex. waaw parce que Ousmane Sonko moo jël yi fi def ko affaire de personnel mais personnel. fan la Sonko taxawee def ko xam nga li ñuy wax léegi nii nañu génneel fan la Sonko taxawee wax ni. lii c'est une affaire personnelle. Sonko de dañu ko sama rakk. man ak yow projet moo ñu boole lii nga yor man maa la ko dénk de man maa la joxoñ ni Sénégalais yi maay moom mooy man voté leen ko su ngeen ko voté leen mel na ne man ngeen voté teg ci nag ni ko man Diomaye sama jëmmi bopp ji taxul ma joxoñ la de projet baa ngi nii moo ñu boole ñun ñaar nañ ci tënk ñun ñaar ku ci wàcc ku ne na askan bi àtte na parti bi àtte bu ñu àttee ba ni kii moo jàdd yoon kooku dafa war a dellu si waaw ñu dem ba jamono ñëpp gis ne Diomaye moo wàcc projet bi jaar fële su ko ni ko sama rakk dellu sil ba soxna dellu siwul mu wét ak moom wax ko fu ne mu dem ba parti bi jot ci député yi dem nañu wax ak moom Alaaji kenn ku ne dem nga pour wax ak Diomaye ni ko dellu sil ci parti bi waaye Diomaye lànk kon mais li xew ñun ñëpp gis nañu ko li am Sénégal yëpp gis nañ ko teg nañ ci seen bët kon moom bu bëggee wax naan Sonko moo ko def affaire personnelle loolay du dëkk Sonko mosu ko def affaire personnelle bañ na ko sax waa France 24 bi dikkee fii laaj ko ni ko ndax Diomaye def la trahir dafa ni moom du wax ci mbir yooyu xam nga fu mu centré débat bi projet moo ñu tënkoon ñun ñaar dem nañu te pourtant Sonko waxul loolu bàyyiwul ba toog di ko soog a wax Mbour seen meetingu Mbour meeting ko de clôture ba Mbour la ko waxee di ko sama rak daañu la fal bu soobee yàlla yow duñ la fal rek bàyyi daañu la fal ànd ak yow ci liggéey bi di la xool nag di la surveiller boo demee ba nar a jàdd xam nga nu ma ko waxee jàpp ci sa nopp ñi la sama rakk dellu si ni la ko Sonko waxee waaye léegi yow nga dem di dem ba jàdd Sonko def ko dam ko waxe woon
saa bu bëggee jàpp sa nopp ñi lay dellu si nga fil loxo bi lànk ñi dellu si woo tey nga nii moom moo jël yëf yi def ko affaire personnelle au contraire ñoom kay ñoo jël yëf yi Diomaye moo jël yëf yi def ko affaire personnelle parce que xam nga loo tax excusez-moi bi mu dàqee Ousmane Sonko war a defaat tabaat gouvernement Sonko nee na ko kaay ñu waxtaan. kaa ñu waxtaane ko. Alaaji. kaay nga toog ma toog ñu waxtaan mu lànk Sonko dem ba naan kii dafa mel ni man lay bañ a gis. man maay problème. maanaam bu mu nekk ñëw ñu waxtaan mu lànk mais bu nekk Birame Souleye Diop wala Abass Fall mu accepté waaw loolu ñoom ñaar Alaaji kan moo jël yëf yi def ko affaire personnelle qu'on se dise la vérité ba pare. Sonko bi nga xam ni. ànd ngeen ci leen ànd ngeen fu ne nga ni mënoo waxtaan ak moom dem di waxtaan ak ay Antoine Diome nu mu tuddati ay Aly Ngouille Ndiaye Antoine Diome bi jël sa dossier criminalisé ko nga mën a toog ak moom face to face toog jàkkaarloo ak moom waxtaan ak moom mais Sonko bi la dugal pale nga ni kii mënoo toog ak moom waxtaan kan moo jël yëf yi personnalisé ko ñun on parle que des faits pour wax la que ni ñoom seen manipulation yooyu ak seen caaxaan yooyu nañ ko yemale ci ñoom. te xam ni caaxaan baaxul fii caaxaan du ko fi te caaxaan du fi jàll bu soobee yàlla. kon kii jël yëf yi personnalisé ko ñun ñëpp gis nañu ko ki dem ba nga xam ni moom Sonko kese lay bañ a gis ci koo xam ni toogoon nga ni. bis boo politique naree jaxasee ak yow ba bàyyi politique. laaj yàlla nañu yàlla musal ci kilifa gu oyof kàddu. te li ma gën a metti ci Sénégal. da ngay gis un président boo xam ni dafay dikk di wax du respecter kàddoom yenn ci saytaane yi dama koy wax. ci naafiq yi xam nga lu lay wax le président parole am n'a aucune valeur juridique mais valeur morale nag. valeur morale xaa ñu duñ ay jullit alaaji xaa ñu duñ ay jullit xaa ñu duñ ay way ngëm. bu amul valeur juridique mais valeur morale nag ah. mais alaaji sëy ñun traditionnellement sëy ci kàddu longo lañ koy fase kàddu. effectivement. kàddu diw ñaan na may nañu ko jeex na te pourtant sëy boobu noonu kàddu googu ñu ko fase yàlla xam na ni da ngay dem sax ba yëf yi xaw a tar lool ngay bëgg a indi benk jéegi ba ci génn ñu ne la sëy la ko takk tasu ko te pourtant kàddu moo ko takk kàddu moo ko fas tellement suñu mag ñi ni ñu joxee woon valeur kàddu. bind taxawul fenn ñu bind ko demuñu fenn ñu def ko nii mais kàddu lañ ko fasee kàddu mais kàddu googu la ñu respecté ba saa boo bëggee indi benk ñekki ñu ne la sëy la ko takk tasu léegi laaj kilifa da nga nekk président de la république nekk président bu oyof kàddu da ngay wax lii tey suba nga génn wax léegi naaw suba ëllëg nga génn ñu la ay